Papa Anta daal bi seeraw mooy kooku Papa Ndiaye mooy ki lay déggal ngir nga gën kooku day taala borom Iso Pro bokk ndayu ama lay woo loori kii ku
ne ko soxla waaw fi ba Ndakaaru Njaay waaw mu bàyyi ñëpp di ma defal moo ko ma akala sama mag yi gani Papa Seck laay woo gani sa gaaw la xayala